yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi لازم ضيفا كريما زائرا ابدا مكرما بخير الطاعات والسدد rek yàggul yaataluk sëñ bi ak yaatuk wooteem moo waral ñu mel ni man di mën a toog ci jataay bu mel nii ci kanami njabooti Cheikh Ahmad Bamba di wax naan yàlla nee na yonent bi nee na kon loolu yépp ci seenu mbaax la surtout man xaasatan nga xam ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké na mu meloon ak sama wayjur bu góor ba sama wayjur tudde ma ko ak ndénkaan ya mu ko dénkoon ci mu jàngloo ma maana loolu it moo waral lii lépp looloo jur lii lépp kon dañuy sant yàlla waaye sant Cheikh Ahmad Bamba it ngir yaata la ma tax lu mel nii mën a am gannaaw loolu mawdu bii di muhaadara ci mawahirul fawda fi sinaati al fatwa fi Sénégal mooy anam ya nga xam ni dañ caa nemmeeku ay lëj-lëj ak ñàkk a nosu ci njàngaleem diine wala ci ubbee ci diine fii ci réew mii dañ ne ci réew mi ngir gën ko tënk ndax ci réew mi la ñuy dund waaye àdduna bépp fil aalami islaami kullihi li am Sénégal moo am fu ne daa mel ni Sénégal moom dañ caa xaw a ëppal moo tax thème bi doon thème boo xam ni thème bu am solo la ndax it ku xam lislaam nga xam ni diine la joo xam ni yàlla da ko wàcce ala fatratin min ar-rusul fekk na ab yonent gëj ci àdduna mu yónni yonent bi jox ko lislaam doon diine joo xam ni manees na ne li tubaab di tudde homologué yàlla da ko homologué da ko tënk nga xam ni da ko wutal ay source yoo xam ni delluwaay yoo xam ni sañee su la dellu ci lislaam lu dul ci delluwaay yooyu mu sant wala mu digal yonent bi ñaari mbir ndigal lu njëkk la mooy wa ma ala rasuli illa al balaax wala yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik yow yonent bi li ma wàccee ci yow jottali ko ba nit ñi jot ci te loola mu wàcce ci moom la ca jëkk mooy alquran kon alquran la yàlla wàcce ci yonent bi ne ko jottali ko mooy yax yi ak la muy teg yax yi jottali ko nit ñi kon loola mooy tabliix nassu alquran yàlla ne yonent bi jottalil ma ko nit ñi yonent bi taxawee woowu loola jottali ko waaye ci biir loolu da ko caa joxaat geneen ndigal la mooy wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim mu ne yonent bi dama wàccee ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi lii nga xam ni dañ ko wàccee ci yow kon ñaari ndigal la mooy jottali alquran comme ni mu nekk ci kaamil bi yonent bi def na ko geneen ndigal li mooy leeral ko ba nit ñi xam la ca ne la ma ca ëmb ñaari ndigal yooyu yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe na ko boromam digalee kon ndigal loola muy leeral alquran ndax alquran dafa tënku lu mel ni julli la muy foor yàlla leeralul nañuy jullee ci alquran nañuy jullee nekku ci ndigal la ñëw na nag ne dee leen julli ci ay waxtoom yonent bee leeral nañuy jullee ci waxam leeral ko it ci ay jëfam joxe azaka ndigal la ñëw na ci alquran ñañu koy jox xamees na ko ci alquran waaye xameesul naka lañ koy génnee ak jan jamono lañ koy génnee ñëwul ci alquran kon loolu yàlla da ko bàyyeek yonent bi ngir mu leeral ko
ca la ko waxee ne ko wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim dama wàccee ci yow alquran ngir nga leeralal ko nit ñi foofa nag ci biir leeral googa yenn saay laaya dana wàcc wala sax xelu kenn ci jullit ñi jëm ci laaj mu laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu laajee yonent bi la mu daan tontoo bu fekkee ni teewlu na ko daan na tontu ca lañu ko laaj ca saasa yenn saay du teewlu laaj wa yàlla yónni jibril ne ko ñu ngi lay laaj ci nangam wa yasalunaka anil mahiidi yasalunaka anil xamri wal maysir yasalunaka maada yunfiquna yooyu yépp ay laaj la yoo xam ne toll na ci fukki laaj ak nangam yu ñuy laaj yonent bi yàlla addu ca di tontu loolu ñu laaj yonent bi ndax bu day fekk ni tontu la nekkul ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñëw na ci alquran ba tey fi sunu borom di waxe ne ñu laaj yonent bi ubbeelu yonent bi ne yaftatuna qulillahu yuftikum wax leen ni yàlla moo leen di ubbee yàlla moo leen di tontu ci seen laaj wii kon mufti bu jëkk mooy sunu borom tontukatu laaj bu jëkk mooy sunu borom ci diineem ji moom mooy kii tontu laaj yi loolu mooy tax ñu mën a xam ni tontu laaj ci lislaam doonut loo xam ni dañ koy defoon n'importe nu mu la neexe waaye dañ koy defe ci anam yoo xam ni moom la sunu borom rëdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamle ko saxaaba yi jottali ko sunu ay may tëddiwin ko bind ko ci seeni téere kon wàllu fatwa problème yu bare bari moo ci nekk fii ci réew mi ak ci bitim réew ci àddina bi yépp surtout nag ba nga xamee ni barabu waxukaay yi dañoo tasaaroo fépp ci àdduna bi da ngay nekk sa biir néeg jàkkaarloog àdduna nekk sa biir néeg jàkkaarloog boroom xam-xam yépp nekk sa biir néeg jàkkaarloog ñépp ñoo xam ni bëgg nga am jokkoo ak ñoom muy réseaux sociaux yi ba mu xewee bokk na ci li gën a indil jullit ñi problème ci seen diine ndax fatwakat yi bari nañu am na ñoo xam ni cay jamono ca seen biir kër sax bu ñu waxee duñ leen déglu dajale seen waa kër di xamle diine sax amuñu woon mënuñu ko woon wala sañuñu ko woon waaye réseaux sociaux yi tax na xamle diine di ubbee nu mu la neexee tasaaroo fépp ci àdduna laaj yooya it tontu ya ku ca mën a ku ca bëgg a taxaw ca ku ca bëggut a taxaw it taxaw ca ndax jamono toll na foo xam ni kenn sañatul wax ni du ma déglu boo dégluwul it da nga dégg mu neex la mu naqari la kon fatwa solo si mu am ci lislaam ba yàlla subhaanahu wa taala ni moom moo ko méngoo bu demee ba ñépp di ko def ci anam gu mu leen neexee duñ ko teg ci ay règle kon loolu kaarisa la catastrophe la boo xam ni gane na jullit ñi ci seen diine mu doon njàmbat loo xam ni ñépp a ngi koy njàmbat te mënuñu koo amal saafara ba tey kon waxtaan yu mel nii dolli ci yeete bu yeete gi yemoon ci ñi ko teewe rek wala ña nga xam ni danañu déglu waxtaan wi ci yeneeni réseau ba ñu mën caa jaare yeewu loola rek doy na ci wane ahamiya solo si nga xam ni waxtaan wi da koo am solo ci thème bi ñu war a traité tey comme ni ñu ko waxee nag fatwa bu ñu ko doon tekki ci wolof mooy tekki ubbee ci ñi ko xamul mooy koo xam ni dafa am lu la soxal ci sa wàllu diine nga dem ca ka nga yaakaar ni moo la raw ci diine nga ne ko masalab sàngam kat dama bëggoon nga tontu ma ci nangam ak nangam luy àtteem mu ne la loola nga ma laaj day nangam mooy àtteem loola tontoom loola la ñuy tudde fatwa moom la ñuy tudde it ci wolof ak ubbee kon ubbee gii di fatwa mooy laaj boroom xam-xam wala laaj ka nga foog ni boroom xam-xam la masala moo xamut woon ci sa diine mu ne la masala mii kat
lii mooy tontoom ci diine. kon loola mooy alfatwa, loola mooy ak ubbee. ubbee nag comme ni ñu ko waxee boroom xam-xam yi bu jëkk ba tey mu ngi ci téere yi dañ ko wutal ay charte. kii war a ubbee mooy kan, yan melokaana war a daje ci moom ngir mu sañ a ubbee, kii nga xam ni moom la ñuy ubbee nan la war a lan moo war a tax mu dem ci aji ubbee ji di ko laajut masala, yan ñoo war a daje ci moom ci mu war a dem laaj googa ndax dafay doon farata ci moom wala dafay doon sunna ci moom wala dafay doon lu ñu sopp ci moom. loolu yëpp boroom xam-xam yi bind nañu ko. beneen bi it mooy way ubbee yi ñaata catégorie waay ubbee ñoo am, ndax du ni boroom xam-xam bu ne sañ naa ubbee ci lu ne. am nañu sañ a ubbee ci lépp lu aju ci lislaam, waaye am na ñoo xam ni sañuñu caa ubbee. loola it boroom xam-xam yi leeral nañ ko leeral goo xam ni leeral gu mucc ayib la. xamle nañu it danger yi nga xam ni moo nekk ci ubbee, joote yi nekk ci ubbee ba kay ubbee te fekk charte ya dajewut ci yow, lan mooy li la mën a fekk ci sa ubbee googa ci sa digganteeg sa boroom, ak la nga xam ni moom nga mën a yàq ci lislaam, la nga xam ni moom nga mën a yàq ci dundinu nit ñi ci seen diine. moo tax mu ne wa lidalika qiila fi lfatwa innaha tawqiun an illahi tabaraka wa taala. nee na comme mufti loolu mooy dawroom, loolu mooy rôlam, moo tax nee na boroom xam-xam yi wax ni fatwa moom ubbee moom mooy marqué sa signature fa yàlla waroon a signé. foo xam ni yàlla waroon a signé ne sama atte ci mbir mii mooy nangam, yow nga taxawee place woowu signé ne atte bi yàlla kat ci mbir mii mooy nangam. loolu rek doy na pour xam danger bi nga xam ni xutuura bi nga xam ni ubbee am na ko ci lislaam. attey nag attey ubbee nag buñ nee garaaw na, buñ nee lu doy waar la, buñ nee kenn waru caa sóobu te fekk charte yi dëppawul ci yow, loolu taxut nit ñi di ko daw. dëgg la mag ñu njëkk ña dañ ko daan daw. nee nañ daan nga ñëw ci jataay, daan nga ñëw ci borom xam-xam laaj ko masala, mu ne la demal ci diw, nga dem ci diw moom kooku ne la demal ci diw, di la tegtal ci borom xam-xam yi ngay wër ba fa nga tàmbale woon nga mujjewaat fa, ndax rek nañu daan ragale ubbee, surtout loo xam ni amuñu te dalil. waaye teewul nag at tey ubbee ci lislaam mooy ni bu fekkee ni masala mii nga xam ni ñu nga cay ubbeeloo xam ko daa doon daruri, xam ko daa munta ñàkk, kon yow boroom xam-xam bi buñ la ca laajee te nga mën caa ubbee te nga xam àtte ba, farata la ci yow ci nga ubbee ca. ndax yàllaa la joxoñ yow boroom xam-xam bi ne fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun. yéen ñi xamut dem leen laaj ñi xam lépp lu leen réer ci seen mbiru diine. kon wàllu fatwa noona la tëddee ci lislaam. mufti nag dafa am ay charte yu war a daje ci moom ngir mu doon mufti, ak melokaan yu war a daje ci moom ngir mu mën a ubbee. ba ci jëkk mooy da ngay doon mukallaf, doon jullit, yooye yu ñu xam la. ku dul jullit mënut a ubbee ci lislaam. da ngay doon siqa, ku doon ku wóor ci sa bopp. waaye wóor ci sa bopp mën ngaa wóor ci sa bopp te duñ la wóolu, waaye da nga wóor yow ci sa bopp ba pare doon ku ñu wóolu, koo xam ni ku wóor la ba pare ñu wóolu ko. mu doon koo xam ni ku mucc la, ku set la, ku sori la bépp sabab boo xam ni sababu caay-caay la. xamee su ko genn xeeti caay-caay, ak caay-caay gu mu mën a doon, yaa xam digganteem ak boromam la, yaa xam digganteem ak nit ñi la, yaa xam ci wàllu jëflante la, yaa xam ci wàllu ay waxam la, gu mu mën a doon war nga doon koo xam ni xameesul ci yow genn jikko joo xam ni day dem ci fisq. wala da ngay doon it koo xam ni xameewuñ la lépp loo xam ni dafa wuuteeg fulla ak fayda. ab mufti dafay am fulla, dafay am fayda. lépp loo xam ni yusqitul muru'a ab mufti da koo war a sori. mufti boo xam ni ndax nag bu dee muru'a dabtu ko dafay xaw a jafe. réew mu nekk ak lay muru'a ci ñoom. am na réew yoo xam ni boo fa demoon sol mbaxane farata la ci jullit ñëpp. boo de ku mel ni Nigéria, képp ñàkk sol mbaxane ci misaal, loolu dafay wuuteeg muru'a ca ñoom.
waaye ñun fii ci réew mi ñàkk a sol mbaxane wàññiwul dara sol mbaxane ñàkk a sol mbaxane yem lu dut boo nekkee ci sa kanam yi say sang say kilifa am na ci ñoo xam ni ñàkk a sol mbaxane mooy teggin foofu kon muru des koy sàmmonteeg ci xaal woo mën a ne am na ci xaal woo xam ni lii muru la fa waaye am ci xaal woo xam ni du fa muru boo nekkoon fu mel ni réew moomu ñu tudd sol mbaxane ñàkk sol mbaxane day wane ni kii amut fayda waaye it boo nekkee ci sa kanami sang fii ci réew mi di ziyaare say sëriñ sol mbaxane it ñëpp danañ la xool bët kii amuluk taalibe kon yooyu laa bu dañu sàmmonte ko ca buñ la nee nangamkat yu xillu bil muru'a waaye dafa lu mel ni lekk ci mbedd ci misaal mi maa yu xillu bil muru'a mag moo xam ni doon kilifa ak bi jaawam ak garaambubam nekk ci mbedd mi yoret lu muy yoret mburóom di xamp loola it araamul ala kulli xaal du lu araam waaye nag yu xillu bil muru'a loola ku am fayda du ko def ku am bopp du ko def ku am lu dut loo xam ni yàqut muru'a ci aada lu mel ni mag muy dox ci mbedd seq guróom di ko yëy loola wàññiwul dara wala piti ko laam yu mel noonu waaw waaye nag lu mel ni mburu ci misaal hada mimma yuxillu bil muru'a boo demee ca mag ña ca la ñu tënkëb mufti bu ñu gis sax muy lekk ci mbedd mi yow kenn du la jël kenn du la laajati ci diine ndax loolu mimma yuxillu bil muru'a indahu day ñàkkal nit ki fayda ci misaal mag mu bi jaaw solu pancan bu yem ci oom yi accidentellement génn di waaxu ci mbedd mi xaraamul waaye nag yuxillu bil muru'a ku am jom ku am fayda du ko def ku ñu gis ngay def loola it sa wax ci diine kenn du ca sukkandikut kon loola dafa bokk ci shurut al mufti dafa war a tënku it ci charte yooyu bokk na ci it mufti bi boroom xam dafa war a doon koo xam ni yëg na ci boppam ne faqih la ndax it doomu aadama mën naa réere ku ne waaye du réere boppam balil insaanu ala nafsihi basiratun walaw alqa maadira nit mën naa réere ku ne mën naa réere lu ne waaye du réere boppam bu dee nit la nag bu dee nit la du réere boppam kon war ngaa xam ci sa bopp ni anta faqihu nafs war nga xam ni yow faqih nga doog a tasaddi doog a mën a gaarlu di mën a tontu nga doon koo xam ni salimu zihni sa xel day doon xel mu ñor nit dana am xam-xam te ñorul waaye il faut nga doon ku xel mi ñor mu doon nit ku ñaw mu doon koo xam ni dafa am xalaat yu jub doon koo xam ni ci jëflanteem na muy jëflanteeg texte yi yaxi alquran ak sunna yonent bi ak waxi mag ñi dafay doon jëflante boo xam ni bu wér la bu sell la du dugg ci texte yi di tasarruf ci texte yi ci fekk mi ngi ko teg ci bànneexam mi ngi ko teg ci bakkenam lu mu layal tey ne baax na suba dana fexe man ko layalaat ne baaxut comme niñ ko gisee ci sunu yenn ñi nga xam ne dañuy woote ni ay mufti lañu fii ci réew mi dafa war a doon nit koo xam ni nit ku yeewu la nit ku yeewuwul kii ñëw di laaj mën na laa tromper ci biir laajam da nga war a yeewu nit mën na ñëw ci yow ci misaal laaj la masala ci miraas ne la koo xam ne dafa faatu bàyyi maamam ak soxnaam bàyyi maam ak soxna ak ay rakkam wala ak ay doomi bàyyi taxam mu laaj la loolu leeralu la gan la ban maam la ci maam yi kooku mi ngi lay bëgg a tromper te mën na doon maam moo xam ne du doon waaye bu la nee ak maam rek nga séddale ne maam nangam lay am fekk na mën naa am maam la joo xam ne du doon naka noonu mën naa am maam ju jigéen la dëgg la bu sañee am ab sudusam ci yenn miiraas yi waaye rek bu dee maam ju góor mën na doon bi taasi bu soxna ya jëlee lañu moom seenu rubo moom day jël li ci des taasiban bu dee maam ju góor la ju jur sa baay waaye bu dee maam rek yem ci mën ngaa ubbee mu trompé la ci biir ubbee ga mu ñëw ne la kii kat nee na maam ji te fekk maam ju jigéen la du donn ci taasib kon yooyu yëpp mufti bi dafa war a doon ku yeewu luñ la laaj nga xam mu laabasaat ya ca aju yépp dog cee war a tontu looloo tax boroom xam-xam yi séddale nañu xaaji mufti bii ñu tudde ko al mufti al mustaqil mooy mufti boo xam ni mustaqil la dafa am indépendance totale dafa am autonomie totale mën a berul boppam
ci am dégg-déggu boppam ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba soxlawul kenn di sukkandiku ci kenn mufti booba nag la shakka ni boroom xam-xam yi nee nañu charte yii ñu wax nii ci ay melokaan da koo war a meloo ba pare waaye mu jekku lool al adillatul ahkam ash-shar'iyya dalil yi ñëw ci alquran tey aju ci wàllu fiq mu xam lépp jekku ko bu baax a baax ya ñëw ci sunna tey aju ci àtte mu jekku ko it bu baax a baax jekku it ijmaa mbooleem masala moo xam ni boroom xam-xam yi dañ caa dëppoo da ko war a xam mën a qiyaas lool jël mbir natt kook mbir ñaar yu wuute te mën a bokk mu xam ya nga xam ni dañoo wuute te seeni àtte war a doon benn jël bii natt ci bële boole leen benn àtte loolu lañ naan qiyaas ñu ne la kii kat lii kat lu ñuy jëfandikoo la ba xam araam na mu xool lii kat buñ ku ko naan wala nga sarax ndikoo ko wala nga tux ko la sàngara di def lay def day màndile mu mën a jël lii xew te amul woon ca jamono yenent ba xool ella ba ca nekk gis ne ella booboo nekk ci sàngara mu boole leen benn àtte ne dafa xaraam ci misaal mufti dafa war a am doon ku xereñ ci wàllu qiyaas niroole mbir ak mbir ba am sañ-sañu boole leen benn àtte loolu mooy qiyaas niroole mbir ak mbir ba sañ leen a boole ci benn àtte mufti dafa war a xereñ ci loolu ya aju ci al adillatul ahkam yépp da ko war a xam daanaka xam goo xam ni jege na ci peeg ko comme ni ko ñoom imam Malik peege woon kon war na xam dalil yi ñu wax dalil bu nekk nañ cay tegtaloo war na ko xam war naa xam masailu fiqh yi war a xam usulul fiqh xam alquran ak xam-xami alquran yemut ci xam alquran kese waaye ulumul quran usulu tafsir lépp da ko war a xam xadis yaa xam yaxi xadis ya la yaa xam xadis ya wér ak yi wérut mu yegg ci mën a xam lépp lu wér ak lu wérut ci xadis yonent bi xam an naasix wal mansuux ci alquran waaye xamit an naasix wal mansuux ci xadis yonent bi xam asbaabu nuzulil quran xamit asbaabu wurudil xadis kon kooka nga xam ni yooya daje na ci moom dellu it xam-xam-xamu luxal arabiya mbooleem ulumul luxa yi nga xam ni Suyuti séddale na ko ci musée ne fukki xam-xami luxa ak ñaar ñoo am xam-xam yooyu it nga xam ko wala siyama naxwu ak la ca aju ak sarf luxa matnul luxa ak la ca aju yooyu yépp nga xam ko xam wuute yi boroom xam-xam yi masala ya nga xam ni wuute nañ ca ak masala ya nga xam ni dëppoo nañu ca ki xam yooye yépp nag dajale loola lépp kooka la ñuy tudde mufti mustaqil kookoy mufti dëgg kon mufti al mufti al mustaqil mooy koo xam ni yastaqillu bi idraaki al ahkaam al shar'iyya min al adillati al shar'iyya min gayri taqlidin wa taqayyudin bi madhabi ahad mooy koo xam ni dafa wéet ci xam attey sharia yi man koo jële ci dalili sharia te fekk royu ca kenn te tënkul boppam ci benn madhab kookoy al mufti al mustaqil waaye nag boroom xam-xam yi surtout ibnu salah nee na loola moom amatul mu ne kooka moom amatul fenn ci jamono te ibnu salah mi wax lii ba mi ngi faatu atu juróom-benn téeméer ak ñeent fukk ak ñett ca gàddaay yonent bi kon kooka yàgg na lool ba mu faatoo léegi mot na juróom-ñaar téeméeri at nee na ku mel noonu amatul ci àdduna ñooña jeex nañu ñoom mu jox ci misaal ñoom Maalik ak ñoom Shaafi'i ñaar fukki ay ma yooyu ak ñett yi nga xam ni dañoo amoon ni mazhab nee na loola foofa la yem amatul kon ñaareelu xaaju mufti yi mooy mufti boo xam ni doonul mufti bu indépendant doonul mufti boo xam ni dafa moom boppam ca la muy fatwa nee na mufti bu mel noonu nee na booba it ci suñu jamono mufti bu mel noonu dañuy séddaliku jëm ci ñeenti xaaj nee na xaaj bu njëkk bi mooy mufti boo xam ne doonul kuy roy imaamam nga doonub maaliki yegg ci darajay fa mufti yegg ci dayo booba maaliki yeggoon wala nga jege ko
te nag looy roy ci imam Malik da nga koy roy ci teg ko ci dalil ba ko Malik tegoon mooy dalil ya Malik xamoon ba tëggub mazhabam teg ko ci dalil yooya yow jàng nga ba xam dalil yooya na ko Malik xame woon waaye nag yoon wa nga jaare pour xam ko mooy ci yoonu imam Malik nga jaare xam ko Malik la ko jàngal ba nga xam ko ni moom ci ay téeréem nga ko jànge ba xam ko ni moom kon yow mën nga doon mufti waaye mufti ngay doon boo xam ne da ngay askanu ci mazhab loolu boo demee ci mazhab bu ne da nga ci gis ay mufti yu mel noonu boo demee ci mazhab Malik ku mel ni Ibn Abi Zayd al-Qayrawani wax nañ ni kaana mufti mutlaq la woon waaye laysa mustaqillan dafa doon mufti boo xam ni mutlaq la xayru mustaqil mufti la bu mën a demal boppam waaye dafa nekk di fatwa ci biir mazhabu Malik jiiñ nañ ko loola boo demee ci Mazari Abu Abdullahi al-Mazari moom it mufti la boo xam ni yeggoon na ci darajay mufti al mutlaq waaye teewut dafa doon askanoo ci biir mazhabu Malik dafa doon askanoo ci biir mazhab Malik boo demee ci ku mel ni Abul Walid Souleymane ibn Khalaf al-Baji moom it mufti la woon bu yàgg mufti la woon bu yeggoon ci darajatul itlaq waaye teewul dafa des ci biir mazhabu Malik boo xoolee ñii ñëpp jamono bu yàgg lañ doon dund ndax Ibn Abi Zayd 386 la faatu ci gàddaay yonent bi ñooñu ñu yàgg lañ kon loolu dàqantewul ak waxi ibnu Salah ja ne ñooñu amatuñu nga dem ci ku mel ni Mazari 536 la faatu ci gàddaay yonent bi nga dem ci ku mel ni Abul Walid al-Baji 474 la faatu ci gàddaay yonent bi ñooñu ay mufti lañu yoo xam ni mufti mutlaq lañu waaye dañu des ci mazhab muy mazhabu Malik nga dem ci mazhabu Shafii da nga fa fekk ñu mel noonu ñoo xam ni balagu darajatal ijtihaad waaye taxut ñu sos seenub mazhab dañoo des ci biir mazhab ba ku mel ni Nawawi ku demee ni ar-Rafi'i Abul Qasim ar-Rafi'i ku demee ni al-Mawardi ñooñu ñëpp dañu nekkoon ay mujtahidun ci mazhab Malik ci mazhab Shafii waaye taxut ñu génn nga dem ci mazhab Ahmad ibn Hanbal da nga fa fekk ku mel ni Abdul Qadir al-Jaylaani nga xam ni yeggoon na ci darajatul ijtihaad comme na ko waa mazhabam di waxe fil furu'i wal usul waaye taxul mu ber mazhabam dafa des ci biir mazhab Ahmad ibn Hanbal ku demee ni Ibnu Qudaama al-Maqdisi taxut mu ber mazhabam dafa des ci biir mazhab ba ku demee ni Ibnul Qayyim taxul mu ber mazhabam dafa des ci biir mazhab ba boo demee ci mazhab Abu Hanifa da nga fa fekk ñu mel noonu da nga fa fekk ku mel ni Tahawi taberul mazhabam Abu Jaafar at-Tahawi da nga fa fekk it ku mel ni Shamsuddin as-Sarakhsi taxul mu ber mazhabam di nga fa fekk ku mel ni Alauddin al-Kasani taxul mu ber mazhabam ñoom ñëpp ay ñu yegg ci darajatul ijtihaad lañu mutlaqan te beruñu seen mazhab waaye dañoo des di askanu ci mazhab ba ñu bokk kon loola mooy ñaareelu mooy daraja bu jëkk ci daraja yu mufti yi nga xam ni yegg nañ ci itlaaq waaye nag beruñu seen mazhab dañu des ci ab mazhab di ca fatwa di bind ci qawaidi mazhab booba ñetteelu mufti bi mooy koo xam ni yeggul darajay aimma yooyu ñu tudd léegi njiiti xam-xam yooyu ñu tudd léegi yegguñu ci seen daraja waaye nag yeggoon nañu ci xam mazhabu bi ñu bokk ku mel ni mazhab Maalik xam ko xam goo xam ni mën nañ ne dara réeru leen ci dara réeru leen ci masala mu nekk mën nañ ko delloo ci cosaanam masala mu nekk mën nañ ko layal masala mu nekk mën nañu ko taxriir wane la ca gën a wér waaye du ñu génn mazhab bi benn yoon ñoo xam ne yegg nañ darajatul ijtihaad waaye al ijtihaadul muqayyad ci mazhab bi am na boroom xam-xam yu bari yoo xam ni misaal nañ leen ne ñoom ci ñooñu la ñu bokk ku mel ni Xalil ibnu Ishaq al Jundi boroom Muxtasar Xalil nee nañ moom yeggoon na ci darajay ijtihaad googu yeggoon na ci darajay doon mufti muqayyad nga xam ni mazhab bi mën na ko ba man cee tasarruf waaye nag lam yakun mutlaqan am na ñoo xam ne nee nañu yegg na ci darajatu ijtihaadil mutlaq moom Xalil kon loola it kooka mooy ñetteelu martabay mufti ñeenteelu martabay mufti mooy koo xam ni jàng nga téere bu mel ni risaala man ko lool ba dara réeru la ci jàng téere bu mel ni muxtasar Xalil man ko lool ba dara réeru la ci te yeneen téere yi nga xam ni téere yi muxtasaraat yi la ci mazhab bi ak yenn ummahaat yi lu mel ni Mudawwana man nga ko miin nga ko
shuruux yi ne ci xalil man nga ko miin nga ko shuruuxi risaala ci misaal miin nga ko ba daal yi nga xam ni moom la asxaabul furuux ñi bind téere yi muxtasaraat yooyu yaxal ak ña leen sharxa dégg nga téere yooyu masala mu ca ne man nga ko kooka it mooy ñeenteelu darajay mufti ci madhab bu mu mën a doon kooka nag ñooña nag ñooy ñi gën a bari ci jamono ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo am ci jamono te sax taxut ñu bari lool ñoom ñooy ñi am ci jamono waaye taxut ñu bari lool wa illaa ñetti daraja yi ñu waxoon néew na ci jamono jii nga gis ñoo xam ni yegg nañu ci daraja yooyu kon nga gis charte yooyu boroom xam-xam yi tëral ci xaaju mufti yi ci charte mufti bu nekk nii nga war a mel lii moo war a daje ci yow ba nga mën a fatwa yooya nag ibnu Salah daf ko mujje tëgg ni hadihi asnaafu lmuftiina wa shuruutuhum wa ma min sinfin minha illa wa yushtaratu fiihi hifdu lmadhabi wa fiqhu nafs mu ne ñii ñooy xeeti mufti yi yii mooy seen charte mufti bu ne ci ñoom charte la ci moom mu mokkal madhab ba mu bokk mokkal madhab bi xam mboolem masala mu ñëw ci madhab ba mu bokk ba pare mu yëg ci boppam ni faqih la mu yëg ci boppam ni li mu jàng dégg na ko ndax al insaan bal al insaanu ala nafsihi basira mu ne nag fa man intasaba fi mansibil futya wa tasadda laha wa laysa ala sifatin waxidatin min hadihi al asnaf faqad baa bi amrin azim ala yadunnu ulaika annahum mabuusuuna li yawmin azim mu ne képp koo xam ni def nga sa bopp palaasut ñu lay laaj ngay tontu di tontu ay laaj ci diine te fekk charte yii ñu wax ni dafa war a daje ci ke war a tontu dajewut ci yow charte yi dajewut ci yow na nga xam ni yaa ngi taxawee ci kaw njombe lu rëy rëy xamal ni yaa ngi def musiba bu rëy rëy mu teg ci ni na nga fàttaliku waxi sunu borom ne alaa yazunnu ulaayika annahum mabuusuun ndax ñii fatwaa noonu ndax ñoom yaakaarul ni bis penc danañ leen dekkal ci kanamu suñu borom ñu taxaw ci kanamu suñu borom laaj bu ñu leen masoon a laaj ñu tontu ca danañ leen ko gaaral ci seen kanam ne lii kat ngeen tontu woon lii kat nga signé woon ci sama place man yàlla ndax maa la signé loolu yi dina koy kuy tontu na moytu loolu alaa yazunnu ulaayika annahum mabuusuun kon ba tey ci wàllu woowu boroom xam-xam yi xuppe nañu ci fatwa xuppe gu rëy te xuppe googu alxuraan moo ca jiitu ndax kuy waxal yàlla ne yàlla kat lii la àtte ci mbir mi te demewul noonu waxoo ko ci xam-xam wala la nga wax wóoru la wala da ngaa nattable rek wax ñooñe it nee nañu dañuy duggaale ci wax ji sunu borom wax ne innama harrama rabbi alfawahisha ma dahara minha wa ma batan wal isma wal baghya bi ghayri alhaqqi wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun yàlla dafa am ñu mu doon waxal ne ndax yi yàlla xaraamal te mu yegg ya gën a xaraam ci yi yàlla xaraamal yàlla nee na mooy ñaawteef yi lu mel ni njaaloo la ca feeñ ak la ca nëbbu ak xeeti bàkkaar yeeg tooñ boo xam ni danga tegoo ko ci dëgg ak bokkaaleeg yàlla ak waxal yàlla lu mu waxul te ku ñu laaj masala nga tontu ca te wóoru la yaa ngi waxal yàlla loo xamut yaa ngi waxal yàlla lu mu waxul yàlla dina kon bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi juróom yii dañ ca bokk te bokk na ca wa an taqulu ala allahi ma la taalamuun ngeen waxal yàlla lu ngeen xamut ba tey mi ngi waxaat feneen ne wa yawma alqiyamati tara alladina kadabu ala allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin nee na ña nga xam ni dañ doon fenal yàlla ci àdduna di ko waxal lu mu waxut ak ci lu mu mën a doon ña doon fenal yàlla ci àdduna yàlla nee na bis pénc ñooy ña nga xam ni yawma taswaddu wujuhun wa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh ña nga xam ni bis pénc seen xar kanam day ñuul ndax safara lañ jëm ndax ku nar a dem safara rek bis pénc noonu ngay mel yàlla nee na ñooña nañu xam ni bis pénc jahannama mooy seen wàccuwaay wax na it ci beneen aaya unzur kayfa yaftaruna ala allahi alkadiba wa kafa bihi isman mubina ñii waxal yàlla lu ñu xamul yàlla ne xoolal ma leen xoolal ma ni ñuy fenale yàlla xoolal ma ni ñuy nare jëm ca yàlla ay nar rek la ñuy wax lu ñu ne yàllaa ko wax fekk na yàlla digalu leen ko waxu ko
kooka suñ borom wax na ni wa kafa bihi isman mubinan nee na bàkkaar moom doy na sëkk ci nga waxal yàlla lu mu waxut te kuy ubbee kuy tontu nit ñi ci diine te teguloo ko ci diine da nga koo teg ci sag yaakaar nga xam ni boobaa duggaale nga ci tëkku googu yàlla tëkku ñay def lu mel noonu waxati na ne ñay feneel yàlla moom yàlla mooy ñi ko gëmul kon képp kuy ubbee ci diine te fekk na la ngay wax xamuloo ko donte yaa ngi wax nit ñi ni borom xam-xam nga yow gëmuloo yàlla ndax yàlla ne innama yaftari al kadiba alladina la yuminuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadibun nee na ñii fenal yàlla mooy ñi gëmul yàlla gëmuñu alquran te ñoom dëgg fenkat yi ñooy ñoom ñooñu di ubbee ci diine ci lu ñu xamul kon kuy ubbee ci diine de moo tax nga gis ubbeekat yooyu tey dañuy daganal mbir tey ndax maslaha ji dafa nekk ci daganal ko tey suba ñu xaraamal ko ndax maslaha daa nekk ci ñu xaraamal ko ca bis booba kon ñoom jataay bu nekk rek la jataay ba laaj noonu la ñuy ubbee kon ñooñu laa chaque ni gëmuñu yàlla ndax ku gëm yàlla doo doxe noonu. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné ci groupe Khelcom communication te bës ko mën koo suivre.